sorsi jamung seru. Assalamualaikum sun mbok ay ñoo sétan mang nañ di nuyu di len bismillah ci sun programme bi tay comme nañ leen ko bu di waxé rek won gambe ñun la tay ak jamu mom nga xamné pol la ci walum riti bi la nekk mom nañ fi am tay ay yende salamale won gambe alolu won gambe di e fa lo jonta do e fa jayam yen na do won gambe ay won gambe weli kam ko sabu panjay ay bana be batal wel de ale de ay won gambe alo ay won gambe ay won gambe alo jabe won gambe ay jamana be jimal wel di jabala be ay jabala be salamale fay kunda ay jala lor madam kumba tuba ko ay diri anke chodo jore chona alo won gambe salamale panjay Eno welcome from me wadiradu. E one Gambia welcome der Gambia. E sabu jamal salam ale panjaya. E panjaya am salam ale panjaya. E panjaya am badal wel dia lede. E jara ma salam ale mido halo. E jara ma kumbandi kika e kifo. Kana de ha hala konya jinkobe e kinagaru ko hala konya jinkobe e jara matora sunda ko sarang kulle he anawa ker gel ko wira anawa ker e jara ma bacone dum ko balantunga e mino ala ala balantunga be e bacone bayna bacone bengodi e bujukane salamane mon gambe alo Jom Gambia, eh salam ale magarne, eh badal wel dia lede, eh salam ale mido fudo, eh jual wel dia lede, eh halede soy mirani gido redo, eh gido redo mi eh jirani gido redo, eh Usman so salam ale mido noda. Garmi e badal wel dia lede lamin se e lamin se no muya fo e jara ma jonim ye kita lamin e jara ma lamin sen ko mo badi e jara ma sellingari ko jobari sellingari ko jobari e sellingari ko jobari e jara ma be arti fa fi wirala fi weli hala e jara ma salamale panjaya e wan gambia do ko jimal wan gambia jonim halli re goddi e mi de weli kam way e mi mi gal bonje si fodi ngati re kam e mi mi kal bonno ko nando hala e ka Yekitani jamar emi mila min nam badal wel deale e mir no dagi dam jojwan gambia salam ale mon garmi e galbanje salam ale mon garmi Minani hala madaka hali gonga jidda joni koromi halan ma iri siri
fulbe fulbe de yaru ga gannu be hen be wallahu ko sitay ko no bangal amen minen fulbe ngallun koobe minen iwde amen ko maatina de men gimmi maatina de men ngari hirnaange den ko men aynaabe minen jogi cabbi taa di cabbi di bari hore kono simin pembima min gaccat jubburo e hore din min kettidirte e kamme cabbidi dun tagi ben bi'a ngallun koobe munem ngitu da jabu jaawo mon poli masina la te jabu mun ngi joge masina ñew ñandu bu mu ñewé dekk bi tudda ñandu ñom ay samakat lañ woon waye liñ leen day xamé ci seen samay dañu amé banta banta bi gaay dañuy wat baye jubba ci digal so ñom fofu lañ leen day xamé ah leegi dama bëgg pour nga waxal ñu history bi tuuti waxal ñu history pour tuuti après tam yow naka nga commencé sa week bi ba pare ñaata at ba leegi yaa sa wiyo kalana dumen ciosan fulbe o seeda en puɗɗorɗa jiɓɓi maɗa ɗi e duuɓi jeel aɗo yima minen fulbe yeyi to aadaji to sengo diftungaji jombajo gorko o simo ɓangoya debbo muɗum o humante ñaaƴe ñaaƴol waɗe e jungo jawo waɗe e jungo ɗeɗa ñaaƴe ɗe kume e koyɗe he joom tambo komin mbiyta mbaangu ɗi tafa ɗi ceeɓi ko ɗum o watta tuggordu taa bo addi a debbo muɗum on jombajo debbo ne siko ɓe ngari haa kiikiiɗe yoni on waktu jombajo gorko o yottotoɗo saare esiraaɓe ɗo ko andinta ɗumen jombajo gorko ari ɗe pellat fetel on tuma wona cartouse ko nokku leewu si ɓe pelli jombajo o uwa o doga o yaada hirde muɗum o huɓoyo e galle goɗɗo o furta galle bamum o mi ari ha ɗo tawon ke mune ɓenna cosan lalaye muna waha ɗum ci pol boori seet ñom pol bu ñuy jeli seet pol bu góor gi dañuy nas ay per defal la ko ci benn loxo teggala la mi xaalis def ko ci benn loxo takka say tànk ay per nga jiitu dem ci sa kori góor bala ngay egg ci dëkk bi ngay jëm boori ngoon lay doon ngeen ñëw ba jublu dëkk bi ca la ñuy génnee seeni bal ñu tiire fetal yi ca kaw seet bu jigéen bi xam ne jëkkëram dëgg na si dëkk bi mu daw génnee yooni gannaaw dem ci beneen kër nëbbu ji fala jabu ema gum nden noon si o yeeyii to ɗeen ɗon galle ñan ma ko toon o walta kanko nden noon on jombajo debbo ñannden to yeeyito e galleeji janani he ko toon o walta haa weeta o ñalla toon kadi o waala toon haa weeta o ñalla toon kadi haa kiikiiɗe jamaanu futuro kono noon jombajo gorko o mbo arde jaliiɓe muɗum yimooɓe e simbooɓe cimbi
seedi fof be jaat be kofno ya esiraabe to kamene jali be be fof jali jimo onon on woni jali laari o on yaaray sukaabe worbe be be njilo charde fof haabe pottina dum woni aada amen ci be jili ba sande fof haabe pottini be ngarta kadi be jodo ko non be nyallirta ha ciikiide nyabbe defe den biite nyaltaaje ci be nyaami den nyabbe ha gasi jombaaji gorko immo ara wayito esiraabe gay kambe yimdum si wayne fiima hibbito jombaaji rebbo to nyalluno to onne yirde bum de itaru ton artado galle baamum do furto go naatata do du'a wade oya debbo ibbo gorko fokkira debbo heera baawo he wayto doobe muru do fobe dum non be jaarata haa be jotto dum di tawa he aadaaji amen minen fulbe bismillah fakara mune buñu seet bi newe dawe dem ci keri mbokami ci gannaaw di ker ji dugasi waye buy ñew day andase he wey kat ak ay riti kat ñew ci keri gorom yi nuyo seet bi fu mu dem mo fof lay fana ci si eleksi ngon eleksi bu joté gor gi day ñewat nuyu wat goroy so bes bobu yeb dem nuyu ñew lay nekk ci keri gorom yi bu ñewé nuyu delu ak way katam yi ak xalé goram yi delu fu mu yendu ñu toggé be ci kanam ñi wat so non lañu ñu toggé be takusan bu joté fekk gaay togg ay njogonal gaay njogonalu ñew tagatu ci gorom yi timis joté mom bu tagato genn seet bi ñibsi ci keri bayam mu ñibsé ñu sangako mur ko ñaanal ko mu top ci gannaaw jëkëram ñu dem xaritami ak ñiko wara gungé keri jëkëram mom ñom poli non lañuy défé way fekk goor gi worna dekk bi yépp di woy di fëccé ak mbékté dekk bi yépp lay woor ak fenn fu mboko jigen bi nek day fay dugg nuyo mom sen tassane moy lool okay jeje bi legi tamé ma bu gapp nga waxal ni dugg nga commencé riti ya bi ne koy bi ñaata at la dugg nga commencé bi legi après nak nga commencé tag lool la bu nga jël bu leer la alamni mamam ko mbawmi halam sabu ko min wadi caggal Allah min no puddor bi jaliya ko tammi do aina yeptu mi nyaanyeru tirmi kono ko ngidi mi tirde non ko nguru waadu mido yaada e mudum mido ara wada hen lebi sibi mido yaada mido ara wada hen lebi laka ha boy battu mi wadde lebi puccu de banal mi lebi puccu non tammi tirdi guru gunoru dum non e joni meccal ngal mi do ya hen tan yeso din juluuji di ngidorno mi fop ci wana nono tan o faadi ni mi do waawi arde e majji kono mi andin ma tan jaliya o ko ni puddor mi dum yimi non
mi simbi ko yaata duubi sappo si puɗɗi mi jimri kono min noon mi ala karam mo hay goto wiitama kanko janngini mi ngal meccal mi immi tan banmi ɗum mi tawraani jaliya nene am mi tawraani jaliya baba am ko tawrumi baba am ko ceerno ko soka galaaɗi ko waɗa piɓi ko feŋa paaɗe ko ɗum wonno meccal muɗum kono wona ñaañeeri ɗum noon e jooni ko ƴeftumi ko e jooni ko cimmumi ko haa aduna o fof jiiliimi ko jiilotoomi e fof ko duuɓi capanɗe jeegom e go'o bila duuɓi capanɗe jeegom e go'o ɗi noon timmi e ngal woni koye leydi kabada he tan njahanmi miɗo ara ɗum e jooni woni duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati bisimilla jaabu mu ne moom fu mu commencé woyi ci fu mu doon sàmmee la ci àll bi ca la jël riiti bi def ko wettaloo kaay moom demul jàngi métier fenn fekkut cosaani wëy bàyyam du wëykat ndeyam du wëykat bàyyam sëriñ la woon waaye bu mu duggee ci àll bi di sàmm la jël riiti def ko wettaloo kaay muy riiti ci àll bi fo temyees mu ngee riiti fukki at mu ngee riiti waaye wëyut fukki at bi la commencé riiti di wëy bu mu commencé riiti di wëy nag ba tey juróom ñaar fukk at ak juróom ñett la am ci riiteeg wëy waaye kenn du la mu sënee maa jàngal jabu wëy mbaa maa jàngal jabu riiti moom daf ko jël rek ci sàmmee kaayam mu def ko muy métier waaye sant na ci yàlla nag bu mu ko defee métier rëccu wu ko benn yoon bu muy rëy di riiti mu ne waaye mosuta dem nag ci yeneen dëkkal ci Afrique bi la doon wëy fukki ak ñaari at ak juróom ñett yi mu ngi ci kawam di wëy waaye di cosaana muy la ko commencé léegi nag ñu mun a wëyal benn wëy raay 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 si da raay raay bo tenno da mi lelo angori jogga tawdo bu badawa mi lelo angori jogga mawdo bu badawa yongo yongo sida yongo yongo do keptara lankal banyal kel dula forse ya mon sarew raay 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 sida raay a raay mo tan ma da li nga ma defon daaw duma ko nangu ren yaa ko suma sey dugal ma ci gaccere dooma fajal dara lankal bañaa kel dula forse yaa moom sa da